Kawsara Fall TV Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonné leen. min sarri shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin arrahmaani rahiim wassalaatu wassalaamu ala nabiyyina al-Mustafaa wa ala aalihi wa ashaabihi ahli wafaa wa man tabi'ahu bi ihsaan ila al-yawmi wafaa. ginnaaw bi ñu sante Yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu képp ku fi teew góor ak jigéen mag ak ndaw di siyaare sama mbokk ibi tey ku mel ni soxna Kumba Jaata ak soxna Hawa Aydara ak soxna Ndey Juuf ak soxna Ndey Men Fall comme bu ko defee ñu jox sunu Kumba kàddu yi mu nuyu. asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu ku nekk ak sa tur ak sa sant di nuyaale Cheikh Mor Talla Fall yàlla na yàggal ko fi te wér di nuyaale Seydina Aliou mi ñu jàngal ba tey jii ñu man fi toog di fas yéene fii waxtaan ci benn invité julli bu ko defee maa ngi nuyu Cheikh Abdourahmane Ndiaye ak soxna Awa Aydara ak soxna Ndey Diouf ak soxna Ndey Mbène Fall. kon jërëjëf soxna Kumba kàddu yi am na solo lool kon bu ko defee ñu jox soxna Hawa Aydara mu eggale nuyoo. asalaamaaleykum mbooloo bi maa ngi nuyu samay ñaari waajur di jiital nuyoo bi Cheikh Mountakha Bachir xalifa général kullu murid di ñaanal yàlla Cheikh Mor Talla Fall yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko di nuyu Cheikh Abdourahmane Ndiaye mi ñu boole émission bi di ko ziyaar bu baax di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi di wéral ko di nuyu sama mbokk soxna yu sell yi nga xam ne dañoo yàgg lool daan ànd di jàngee daaray Cheikh Mor Talla Fall ba tey jii ku ci mel ni soxna Kumba ak soxna Ndey Diouf ak soxna Ndey Ben Fall mu sell maa ngi leen di ñaanal yàlla yàggal leen fi te wéral ko asalaamaaleykum. kon jërëjëf soxna Hawa Aydara nuyoo am na solo lool bu ko defee ñu jàll ci soxna Ndey Diouf. asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant di leen nuyu di leen siyaar di nuyu Cheikh Mor Talla Fall mi nga xamante ni tey jii moo fi taxawal daaray alquraanil karim ba ay ndaw di fi dugg di jàng alquraan ba tey jii ñu man fee def bisub alquraani karim kon Cheikh Mor Talla Fall ñu ngi lay nuyu di la siyaar di la ñaanal yàlla yàggal la fi suñu kanam ba lépp loo xamante ni yéene nañ ko defal loxo di nuyu Cheikh Abdourahmane Ndiaye di la nuyu di la siyaar di la wax ne te bi rafet na di nuyu sama mbokki soxna yi ku ci mel ni soxna Kumba ak soxna Awa Aydara ak soxna Ndey Mbène Fall wasalaam. kon jërëjëf soxna Ndey Diouf kàddu yi am na solo lool bu ko defee ñu jox soxna Ndey Mbène Fall. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci Yonentam sallallahu alayhi wa sallam di nuyu suñu mbokk julli di fi teew mag ak ndaw góor ak jigéen di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Bassirou xalifa général kullu murid di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi loolu te wér ba naal imi yeneen maama mu yeggale ko di nuyu suñu Ndaam Abdourahmane Ndiaye ak sama mbokk soxna yi ku ci mel ne soxna Kumba Jaata ak soxna Ndey Juuf ak soxna Hawa Aydara mu sell mi wassalaamu aleykum wa rahmatullah. kon jërëjëf soxna Ndey Men Fall kon bu ko defee ñu dem ci émission bi li nga xam ni mooy julli ak yi ci aju di ko tàmbalee ci soxna Kumba maa hiya salaat wa suruuti sihhatuha wa ala man tajibu salaat ana lan mooy julli ak ci ñan la war ak yan sart ñoo koy wéral. Cheikh Abdourahmane Ndiaye laaj bi am na solo lool te it wér na maa ngi leen di ñaan nag képp ku fi tee nga man ñoo diglu ba ëllëg nga man cee jariñu asalaatu julli fi luxati ci luxa addu'a may ñaan
hindal fuha ca borom xam-xam yi xurbatun fixliyatun jëf la zaatul ihraami ci arma wa rukkooy su rukkoo wa sujjuudi ak sujjuud wa takbiir ak kabbaar wa tasliim ak sëlmal wa suruutil sihaatiha wu dee saatu koy wéral xamsatun juróom la tahaaratu mina hadasi laab ci sobe ak tahaaratu badani ak laab ci yaram wa sawmi ak ci yére wa makaani ak sa bërëb ba suturu awrat ak suturu say awra duxulil waxti salaat ak dugg ci waxtu julli istixbaalul xiblat ak jublu penku waya jiibu dana war assalaatu julli ala kulli muslimin bépp jullit baalixin ki majeur xaqilin ku am xel wa ala kulli muslimatin war na bépp jullit bu jigéen kazalika naka noonu ala wali sabiyun waayuru xale bi an yamuuru mu digal ko bis salaati julli sibatun sinniina bu amee juróom-ñaari at kon Cheikh Abdourahmane Ndiaye lii moo nekkoon julli ak yi ca aju. jërëjëf soxna Kumba Jaata leeral nga lu mat a leeral te it lu mat a bàyyi xel bu ko defee ñu jàll ci soxna Hawa Aydara soxna Hawa Aydara kam hiya faraidu salaati wa ma hiya faratay julli ñaata la ak yan la. jërëjëf Cheikh Abdourahmane Ndiaye jërëjëf Cheikh Abdourahmane Ndiaye laaj bi am na solo lool di ñaan nag képp ku fi teew nga diglu ñu bu baax sut sama mbokki soxna yi li salaat siratu hashara faraidu julli am na fukki farata ak juróom benn wahiya bi ci njëkk niyatu salaati mooy yéene julli almuayyanatu bu ñu ràññee takbiratul ihraami kàbbaro ihraam ahiyaamu lahu mooy taxaw ga qiraatu fatiha ak jàng fatiha ahiyaamu lahu nga taxaw aruku mooy ruku arrafu minhu nga yëkkati ko ci ruku ga as sujud mooy sujud arrafu minhu nga yëkkati ko ci sujud ga iqtidaa mooy yemoo mooy nga jub ci julli gi atumaayinatu ak dal ga fil kulli si lépp assalaamu nga sëlmal ajuluusu nga toog ca sëlmal ga tartibu bayna faraidu nga toftale diggante farata yooyu yëpp mutabahatul mahmumi nga topp mahmud ga li imaamihim ñeel sa imam fil ihraami ca armal ga assalaamu nga sëlmal niyatul mahmumi yéena mahmud ga niyatul mahmumi nga yéena mahmud ga ihtidaaw bi imaamihim roy sa imam fi jamihi salaat si mbooleem julli kon Cheikh Abdourahmane Ndiaye loolu mooy faratay julli wassalaamu aleykum. kon jërëjëf soxna Hawa Aydara kàddu yi am na solo lool te it lu mat a bàyyi xel la kon bu ko defee ñu jàll ci soxna Ndey Juuf soxna Ndey Juuf xarif sunaan salaat al muakkida wa ma hiya xamale sunne julli ñaata la yaa ñu feddale ak yan la. jërëjëf Cheikh Abdourahmane Ndiaye laaj bi am na solo sunnay julli lu mat a leeral la ci jamono ji ñu toll rawatina sama mbokki soxna yi kon mbokk yi ñoo ngi leen di ñaan ngeen teewlu ta teew ba lépp luñ ci wax mu mën leen a jariñ sunnanu salaati ma akkadatu sunnay julli fukk la ak ñett waxiye ñoom qiraatun suratin jàng saara aw ayatin wala aya baxda fatiha ginnaaw fatiha alqiyaamu taxaw laha ñeel ko xalaa xaadiri ñeel ko man ak jaxru biral fii ma ca la nga xam ne yu joxaru fii des na fa biral asiru yalu fii ma la nga xam ne yu joxaru fii des na fa yalu kullu takbiratin bépp kabbaar xayra takbiratin ihram bu dul kabbaaru armal ak julusu awal toog bu njëkk ba ak julusu zaani toog bu ñaareel ba ak zaaniyatun dollim xala salaami ci sëlmal ga kullu taxmid bépp alhamdulillah lili imam neen na imam wa faase ak kenn at tasaxudu awal taaye bu njëkk ba at tasaxudu saani taaye bu ñaareel ba kon siñ na Abdourahmane Ndiaye lii moo nekkoon sunnay julli wasalaamu aleykum wa rahmatullah. kon jërëjëf soxna Ndey Juuf kàddu yi am na solo lool te it lu mat a bàyyi xel la kon bu ko defee ñu jàll ci soxna Ndey Meen Fall soxna Ndey Meen Fall hunnaka ba'da asyaa allati taqdi salaat imam yan mbir ñooy yàq julli imam kam hiya ñaata la wa maa hiya ak yan la. jërëjëfati suñu ndam Abdourahmane Fall laaj bi amaat na solo laaj bi am
kon nag yubtilu day yàq salaatu julli fi salaasati asara ayyaamin mi ngi toll ci fukki bërëb ak ñett wahiya mooy tahammadu siyaadatu fardi dolli farata ta tay ko aw tarkuhu wala bàyyi ko kasajadati tarku sajadata xab tahmil siyaadatu fardi dolli farata ta tay ko aw tarkuhuma wala bàyyi ko kasajadati sajadati comme dolli sujjóot ta tay ko aw taraku wala bàyyi aw rakatu wala raka aw tarakuhuma wala bàyyi ko ñoom ñaar al aklu mooy lekk al zurbu ak naan al naflu hamdan wala uf dara al hayyu wàccu al kalaamu wax li xayri isdaayiha ci lu koy defar ak dafu ree al hadafu sobe tazakkaru ak fàttaliku al faidatu li la faat in kaana nem nekk na ahal yi gën a néew min xamsat salawaat juróomi julliya tarku sujuudi xabli bàyyi sujuudu xabli mutarattabi bu ñu toftale xalat salaati sunna ni si ñetti sunna yi tarku sujuudu mu akkadati bàyyi sunna suñu feddale kasful xawrati ak wëññi sa xawra kon siñ daam fukk ak ñett yu ñu filim képp kum dab si julli xamal ne sa julli yàqu na wasalaamaaleykum. jërëjëf soxna Ndeye Mbène Fall kon bu ko defee ñu jàll ci deuxième waxtaan wi di ko tàmbalee ci soxna Kumba Jaat maa hiya mawaadi'u lati ana yan bërëb yoo xam ne yajibu ñu war fiihaa ci moom sujudul qabla Cheikh Abdourahmane Dia laaj bi am na solo lool yajibu dina war sujudul xabli sibaatun mawdi'an ci juróom ñaari bërëb wa hiya ñoom man taraka suuratan képp ku bàyyi saara ba'da ummul xuraa ginnaaw jàng fatiha wala saara sajada mu sujud qabla salaam wa man taraka takbiratan xayra ihrami képp ku bàyyi kabaar budul kabaar alma sajada mu sujud qabla salaam wa man taraka képp ku bàyyi sami allahu liman hamida sajada mu sujud qabla salaam wa man taraka képp ku bàyyi jalisan yista ci lu dul toogaay diggante ñaari sujud sajada mu sujud qabla salaam wa man taraka képp ku bàyyi wa man taraka wa zaada képp ku bàyyi wa man taraka képp ku bàyyi wa zaada ta dool sajada mu sujud qabla salaam wa man ashara fima yujhar képp ku yalu ci biiral sajada mu sujud qabla salaam kon Cheikh Abdourahmane Ndiaye lii moo nekkoon sujudul xabli mi ngi war ci juróom ñaari bërëb ci julli képp kum fi dal ci julli da ngay daal di sujud qabla salaam ndax danga wàññi. jërëjëf soxna Kumba Jaata leeral nga lu mat a leeral te it lu mat a bàyyi xel kon bu ko defee ñu jàll ci soxna Awa Aydara maa hiya mawaadi'u lati ana yan bërëb yoo xam ni yajibu ñu war fiihaa ci moom sujudul baxdi jërëjëf Cheikh Abdourahmane Ndiaye laaj bi amatina solo lool yajibu sujudu baxdi fi sab'i mawaadi'um ba'da salaam dina war si juróom ñaari bërëb si biir julli ga wahiya bi ci njëkk man takallama saahiya wax si njumte sajada ba'da salaam danga koy sujootal ba'da salaam wa man karara fatiha ak ku bàyyi fatiha sajada ba'da salaam danga koy sujootal ba'da salaam wa man lam yadri ma salla ak ku xamulum julli as-salaatu rakkaati ndax ñett la am arbahu wala ñeent la ata dangay indi bi rakkaati baneen rakka sajada ba'da salaam nga sujootal ko ba'da salaam wa man istarahu as-sak wa man salama min isnatayn ak ku sëlmal si ñaareelu rakka ba sajada ba'da salaam danga koy sujootal ba'da salaam wa man jahara fi ma yuzaru ak ku biral fu ñu yeelu sajada ba'da salaam danga koy sujootal ba'da salaam wa man istatahu as-sakku ak ku sikki sàkka ci biir julli gi sajada ba'da salaam danga koy sujootal ba'da salaam wa man qaama ak ku ju ila amisatu jom ja juróomeel ba sajada ba'da salaam danga koy sujootal ba'da salaam kon Cheikh Abdourahmane Ndiaye juróom ñaari bërëb yi képp kum dal ci julli danga koy sujootal ba'da salaam ndax dangaa yokku julli gi wasalaam. jërëjëf soxna Awa Aydara
kàddu yi am na solo lool te it lu mat a bàyyi xel la kon su ko defee ñu jàll ci soxna Ndey Diouf. soxna Ndey Diouf maa hiya xalaatu lati tabtilu salaatul imaam ana yan ñoo yàq julli imaam gi wax doxoo moom dong. jërëjëf Cheikh Abdourahmane Ndiaye laaj bi am na solo tabtilu salaati lil imam wahdahu duna salaatu al mahmum fi arba'in xalaati li yàq julli imam bokk na ci ñeenti anami isa xaafa lil imam fi nafsihi wa ahlihi wa maalihi batala salaatuhu walam tabtalu salaatu man xalfahu saa yi imam bi ragalee ci boppam moo xam imam bi moo ngi julli waaye ragal na ngant bi ñëw dal ci kawam wala ci waa këram wala ci alalam bu boobaa julli gi dafay yàqu waaye julli ñi nekk ci ginnaawam yàquwul. deuxième question bi isaar xaafal lil imam batala salaatu waram tabtalu salaatu man xalfahu saa yi imam bi buree ci biir julli gi bu boobaa julli gi dafay yàqu waaye julli ñi nekk ci ginnaawam yàquwul. troisième question bi troisième question bi isa ahadasa lil imam fi salaati batala salaatuhu walam tabtalu salaatu man xalfahu saa yi imam bi amee sobe ci biir julli gi bu boobaa julli gi dafay yàqu waaye julli ñi nekk ci ginnaawam yàquwul. question bu mujj bi isa zakara lil imam najaasatan fi badni aw fi sawbi batala salaatuhu walam tabtalu salaatu man xalfahu saa yi imam bi zikki sakka ci biir julli gi ndax moom am na sobe moo xam ci yaramam wala ci yéreem bu boobaa julli gi dafay yàqu waaye julli ñi nekk ci ginnaawam yàquwul. kon Sëñ Ndaw Abdourahmane Ndiaye lii moo nekkoon liy yàqu julli imam bu mu dal ci biir julli gi bu boobaa mën ngaa xëcc kenn ci mahmoud ji mu dem remplacer la nga dem yeesul ji. kon jërëjëf soxna Ndey Diouf leeral nga lu mat a leeral kon bu ko defee ñu jàll ci soxna Ndey Meen Fall. soxna Ndey Meen Fall maa hiya xalaatu lati tabtilu salaatul imam ana yan ñoo xam ne ñoo yàqu julli imam ga wal mahmud ak mahmud ya maaxan mboolem seen. Sëñ Ndaam Abdourahmane Fall laaj bi amaan na solo tabtilu salaatul imam wal mahmumi maxan li yàqu julli imam ak mahmum bi si njëkk man na seen niyatu imam bu fàtte yéene batalat yàqu na salaatu julleen wa salaatu man xalfu ak julli ki nekk si ginnaawam. deuxième bi isa zakaral imam bu imam fàttalikoo salaatu julli fi salaatu ci julleen batalat yàqu na salaatu julleen wa salaatu man xalfu ak julli ki nekk si ginnaawam. troisième bi isa taraka bu fàttee al imam takbiratul ihram kabbaaru armal batalat yàqu na salaatu julleen wa salaatu man xalfu ak julli ki nekk ci ginnaaw. bi si mujj isa zakara bu fàttalikoo al imam ma am mbooleem seen fi raxli si dencam batala yàqu na salaatu julleem wa salaatu man xalfu ak julli imam ak julli nekk ci ginnaawam. kon imam bu war a julli dem tiim fàttaliku si biir julleem dencoon na ndox bu boobaa julleem dana yàqu ak julli ki nekk ci ginnaawam dañ leen di sant ñu julliwaat. lii mooy nekkoon li yàqu julli imam ak mahmum wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ba beneen yoon insha allahu rabbi. kon jërë ngeen jëf soxna yi ginnaaw ba ngeen xamale li jëm ci julli ak yi ci aju leeral ngeen lu mat a leeral te it lu mat a bàyyi xel ak lu mat a jariñoo kon su ko defee ñu jox dox daje yi ba beneen yoon. Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonné leen activé